أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. مبوكو تيليسبكتاتور ادزي نيغي لين دي نويو دي لين زياره دي لين بال اق دي لين بالو اق واي دي نيان لين ني يالا بولي جيغل دي جيغلو تاميت بو باخ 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 سي ريتار بي دي لين واخ ني نيووتي ني سين اميسيون واريفو سي سين اميسيون بوغا خامتاني دا نين كوي عمل بار شاك 15 di nuyu nak juliti yep ma sha Allah di len ndokel ci wèr bu tedd bi ñu nek nga xamne moy wèru Rajab ma sha Allah di ndokale tamit ci événement yi ñu genn muy événement Serigne Babacar Sy di ci ndokale ñep wax deug Yalla di ci gëreem ñep di ci sante ñep di ñaan Yalla tamit fi ñu tollu ni tamit ci xassu Rajab bi muy tollo juddu Serigne Fallu ñu am ñu ko doon ziar demba ba tay ziar yaangi wey ñu ngi ci nuyu juliti yep ma sha Allah di len nuyu bu baakha baax ci wèr bu ñu nekk di len wax ñew nañu tay seen émission waré fu sey tay nak ñu bokk ko ak ay invité yu nga xamantene ma sha Allah dañu contane di len dalal ki ñu ñëk nuyu suñu kilifa Serigne Djili ñu ngi lay nuyu assalamu alaykum wa rahmatullah ma ngi len di fay soxna awa di wax assalamu alaykum mbokk yi nga xamni ñoy tok di ñu sétane di téléspectateur télévision bu mag bi nga xamni mom moy ad ita nek fi ci biébeli souligo jerejeuf Serigne Djili ñu ngi lay dalal bu baaxa baax di am contenté dalal tay suñu émission waré fu sey ki ma togal tamit bok na ci ñu togal muy soxna lama tamit ñu vraiment ñu xam ko ci yiw soxna ci ñu ngi lay nuy baax di la dalal assalamu alaykum wa alaykum salam soxna fu baax ci ñu ngi lay nuy baaxa baaxa ba lay fay bu baaxa baaxa la nga nuyu mbokk téléspectateur di nuyu mbokk yi nuy sétane yépp nak di nuyu ñi nga xamni yeneen bokal fi ñu tok tamit fasiyene ci def wax lo xamni da no ñaan yalla rek mu jariñ ñi nga xamni ñokoy dégg té kenn buñ koy jappé xam xam ma sha Allah ndax ñi nga xamni ñoo ñuy dégglu boy sét ñi ci ëpp ñoonu gër ëpp xam xam fuf waye xeyna yalla mënu ko natto rek ma sha Allah ñu mën fe ñew bëgg waxtaan ak ñoom wallahi dëssa ci sant bu baax nak té leen ñaan yalla dégg ak top amin ya ak téwlu ba ci kanam amin yalla nako yalla def ma sha Allah ñoom contane dalal la li nga wax nonu la waye tamit xam ñu xam la ci yiw gi ma sha Allah ak mbax ji ma sha Allah ak simplicité bi du ba tax na dal ñu ngi lay gërëm keneen ki tamit muy soxna su exemplaire assalamu alaykum soxna mam Kumba Ndiaye madame touré ñu ngi lay nuyu baax di la dalal suñu plateau bismillah ñu bayyi la nga nuyu mbokku te respectateur yi a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim assalamu alaykum wa rahmatullah mbokku te respectateur yi assalamu alaykum tv ma ngi nuyu ñepp ñu ñuy sétane nak di ñu deglu di sante di gërëm ci invitation bi di nuyu ñima bokal plateau bi te di rafetlu cadeau yi fi jotu ron ma sha Allah soxna si ñu ngi lay gërëm bu baaxa baaxa baax di am contenté bokk ak yow plateau bi di wax mbokk yi rek ñu ngi jéggalu bu baaxa baaxa baax ci retard bi wax dëgg yàlla am nañu retard te rom ñu ngi ciy jéggalu di leen wax ne rek ñëwaat nañu seen émission waré fu sey émission bu nga xamante ne ku nekk xam na ni sey góor ak jigéen ñoo ko séq té luñ ci wax doyul motax ñi nga xamantene rek am nañu yaakaar ci ñoom dañ leen di wo ñepp tam di talal loxo képp ku ci am xalaat tamit mu ñëw bokk ñun plateau bi ñu waxtaan ndax solution lañuy ut ma sha Allah xam ngeen ni biñu ci duggé ba légui ñu ngi woon ci waccay yi waccay nekk lu yaatu lo xamantene ah yalla def na duñ ci mëna génné nonu ndax soxna yi ku nekk xam na ni problème yépp ci biir famille lay commencé muy waajal góor ak ku jigéen yalla def na waxtaan nañ ci ay waxtaan yu sori yu bari ñu bokk ko fi ak ñi nga xamantene ma sha Allah ñu yiw ñu am xam xam ku ci melni soxna Kayre ñom señ mo ma mum yeet ñom ñepp ñu leen di nuyu kep ku ci japp suñu invité yi fi jaar yeb ah ñom oustaz Sayer mi nga xamantene bi passé rek def na fi ma sha Allah émission bu am solo ñom ñepp ñu ngi leen di nuyu di wax ne rek liñ ci waxtaan ma sha Allah am na solo ci waccay nga xamantene naka lañuy waajalé ku goor naka lañuy waajalé ku jigen ndax ku nek xamna ni ah jigen nit ku mag la jigen kilifa la ndax dañuy wax ne al ummu madrasatul ula iza a'adata a'adata shaban tayiban a'raqi kon jigen
mu nek première école bu nga xamantene soko réussir réussir toute une société motax tay nak dañu bëgg waxtaan profito waxtaan bu baaxa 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 baax ci côté jigéen yi wax nañ fi ni goor dañ ko wara wajal ndax ki mu yor du ku ndaw muna yor jigéen nan lañ koy préparer pour mu yor ay jigéen mu melni ay waxtaan yu am solo ñew na fi ci ni mag ni ñu daan wajalé di téla responsabiliser goor di ko téla xamal nan lay yoré soxna lu toll ni nit machallah ku la koy jot dafa wara am nomel tay nak ñu bëggoon duggu ci taxawayu jigéen machallah soxna lama ñu ngi lay nuyu baaxa baax dila dello kaddu bi dila wax né kan moy jigéen ak lan moy taxawayam ci bir neegu sey assalamu alaykum wat soxna awa ñu ngi lay dalal baax dila dello sante yalla julli ci sallallahu alayhi wasallam sangu sangi ma ngi ziar tay ji sunu mbokk yi ci Touba ci bisub Serigne Fallou bi di ci jital Serigne Ibrahima Amar sunu serigne di sunu wasila di ci tek sunu serigne bu baax ba Mourid Sall ak njabotum gep nak ñom aji nga ak xalé ya fa nek ñom ñep ma len di ziar tay ji ci bisub Serigne Fallou bi lepp luñ ci ñaanal yalla nako Serigne Fallou nangul amin barke khassida yi amin amin di len sante bu baax nak ci li ngeen xani mom ngeen invité tay ji ma ñew ci télé bi té du man kessé ma fi am mé ngeen am yaakar pour mëna ñëw téw ci bis bi tay ji kon loolu réena ci man lool soxna ci li nga wax ci jigéen dafa am solo ndax jigéen li nga xamni mom lañ ko wara wajalé ci ñaar ñëpp lañ ko wara wajalé deug muy goor muy jigéen goor dang koy wajal pour bu amé soxna xol nan la mëna nekk ak mom ba lepp luñ ko denk té denk moy njabot deug lepp luñ ko denk ñu mën ci jar ñu ñom jigéen nit ñu man ko wajal bu baakha baakha baax ba sa yu deme ci keur lepp luñ ko denk mu man ko teye niñ ko ko denk ba kam ko kako ko denk ñu man ci andi jarignu kon wajta wi dafa wara yaatu waye ñaar ñoon ñi ngi leen di wajal ci bi nga xamé ni ñi ngi ci seen biiru wajur deug la fa lañ leen di wajalé biiru wajur bo ne bo fekke da nga tol digënté lepp lo xamni mom ngay deglu lepp lo xamni mom ngay sol ba nga fay dem ba nga koy def da fay def jeexatal ci sa dom machallah ci nga xane ci fof lay wajé di préparer muy lu muy deug ndax bis bo ëmbé ci jigéen bu wané lor ndax lo xamni mom ngay def rek sa dom da koy jël deug la da koy deug boy wax da koy deug deug la fo dem day xam milé ba day def jeexatal ci mom loy wax day def jeexatal ci mom loy defit day def jeexatal ci mom deug la kon fof lañuy wajalé dom machallah boko wajalé ba sa dom gëné aduna su boba nga xol sa dom ji xol ko yak papa te nit lepp lo xamne nekul ci wajurum munta nek ci mom deug la ay wajur ñoy préparer dom deug la dom yiw solo lu yiw di wax muy deug lu yiw do deug saga ba pare nga préparer ko ci set setu xalé fa ngay tambalé ba bo nekké mak lolou da fay continuer ci yow deug la nit dana yor dom mu nek ci bir kër nit gan ñew ni salam alaykum xalé bi daw song ko fofa rek gan gi man na am numuy deme xale bu ko songi re de do songu ko deug la xale bu tamé té la tam sangu ba set solu set parfumé wu solu nu passé non lay continuer ba bu nekké mak deug la té budé jigen la non lay wajalé bopam deug la ba fepp mu dem difa sey bu né salam alaykum ni ciëp limuy ñëk tamal bopam moy ordiné machallah té lool la nit di tambalé kërëm nit dik ci keur rek ñu xol ko daan ak ide yexna ñew ci keur gi deug la tax ki tay nit lu mu doonul dongam du doon ab serignam préparer bopam ci wajuram ni la ñuy toggé ni la ñuy teudde ba ci teerine ni la ñuy lekke ni la ñuy waxe machallah xalé jang lolu gimé lolu tam lolu machallah di jigen bu démé nak ba nga xamni tollu na ci war ñu war ko jël su boba nak ah koku ki dañ ko défar dañ ko wara tanal deug la ndax kan koy tanal da ka wara tim dafa wara ko wara dol way wara ko wañi deug la ndax lele nga gis ñu jël jigen may ko ko xamni da ko ku jigen ki da ko tané su boba lepp luñ defonti mom day wañé ko bari na fi bari té du neex ay wajuram deug la ndax ku sañon bo yaré sa dom yar ko yaru diiné yaru julit def ci mom yiw képp ku koy jël da koy yok waye du ko wañi deug la kon ñaar ñoo ñu ngi di bolé yeen gi bëgg préparer seen ëlëk lo xamni da leen seen jarign lay nekk ku goor ka ñu yar ko jangal ko diine mu jang alcorane deug la xam bopam xam nu mu yore keureum bu bis bu demone ba nga xamni tukina sax mbaamu baye njabotam lamu def ci soxnam
su boba kok lor lay continuer ci njabotam ma sha Allah ba bu del ci waté fekk ko fa du am luko nakari deug la way lele nga jël jigen def ci mom diiné def ci mom lepp jox ko gor go xamni xam fu muy tek tankam ma sha Allah lu mu yoro lepp mu yak ko ma sha Allah nga tek fu sa loxo soxna ci ñu delu ci wat dañu delu ci wat ci yow ndax da nga wax ne lu am solo té muy benn parti bu ama ama am solo bo xamantene fa lañuy commencer biñuy delu suñu delu ci waté nak di ngeen ñu wax seen soxnay nak tamit nuñ leen di jëmbatalé jikko ndax tamit comportement ya ci biir kër gi façon bi muy doxale ak borom kër gi dina mëna ki en attendant ci li soxna ci wax ñu jox señ jili kon deg nga bu baax soxna ci lu mu ci wax nga andi ñu sa xalaat ma sha Allah ci lolu mbolo mi nuy wat ak téléspectateur yi balu leen ak té siari len ci bis bi nga xamné mom lañ tollu ak wër wi ñu nekk muy wër wo xamné ci la suñu borom joxon yonent bi julli kon julli yépp ñom ñoko mom ndax base julit mom moy julli lenen li ci top yit di ki nga xamné mom mo ci gëné aduna di domi Serigne Touba nga xamné moy ñaarelu khalifa Serigne Touba di Alhaji Fallu nga xamné manam limu am de ko liggéey ba am ko ñu bari dañoo ndortini Serigne bi lim ko jur rek motax waye limu liggéey ba am ko la ndax bindal na bayam ñaar fukki kamil ak jurum ñatt di limu Touba te bobu lek yombul nan yombul mubu yombul da lan jël alwam ay alwam tak ko ci ndigam ngir xif ngir am lu mu toge pour meuna bind kon lolé lako yalla suñ borom fayé machallah yenn yalla ko borom na am mu am borom du am du am kon ñu ci siari wa keur señ fall yépp di ci jissel khalifam bi nga xamni moko fi togal tay dox jéggo yi nga xamni mom la bayam don dox kon ñum ñep ñu leen ci siari leen wax yalla bu mu don suñu mujjelu rajab yalla nañ ko def ay addu bari bari ci barke yenen tibi ndax sax fi mo meunt nek way yak fi meuna ne kon yalla nañu fi yagal yalla nañu fi yalla yagal to mu and ak wër ak yar ak xewal waaw li nga xamni mom la soxna ci wax aussi tam lu am solo la ndax jigen mom manam li ñu koy wadjal nit en general ñu koy wadjal ci jukko lañ koy wadjalé ndax jukko mom moy doom adama rawati na nak jigen ndax dañuy wax ne jigen mom moy soklu société bi manam bu fekkone société bi kër la kon mën lañ wax ni jigen moy fondement waaw ndax bu jigen amul won manam société bi du am motax ñu wax ñu ne bu ko réussir réussir nga tuti société réussir nga lepp waaw ndax dañu wax ne dafa am ñetti sante yo xamne bu amul won aduna sax du am moy yeen muy sey tal ak jongo waaw ñetti sante bu amul won aduna du am deug lu sante am solo bu ñu nekké ci biir waré fu sey kon ñort na ni kon li nga xamni mom lañu wara wax moy ñu fexé bu jikko yi nga xamné mom la jigen wara yor mu doon jukko yo xamné ay jukko yi rafet la waaw ndax jukko yi li ci ñëk moy nango muñ d'abord mom moy li ñëk ci adina parce que muñ ak ñak pexé nit ñi dañ koy jaawalé té dañoo nduro té duñ ben deug la ndax ñak pexé moy lo xamné mëno ko fajj nga né bayinako yalla mais muñ nak moy lo xamné yow mën nga ko fajj waye jëm yalla ji motax fajjo ko te yalla mom ku def dara ngir jëmum mu fay la kon lolu moy li nga xamné ñort na ni nit ñi ci lañu wara xar seen tank tuway fexé ba nga xamné dal jukko yu rafet yi dañ koy roof ci ñi nga xamné ñoom ñoy aji sey yi rawati na jigen ñi ndax lolu bari na lo xamné mom mo koy defar ci kër gi mo koy defar ci mbedd mi mo koy defar ci société bi en général machallah amna solo señ jili ñi nga xamantene dañuy faral di bok ak ñoom émission bi muy suñu mbokk téléspectateur yi machallah ñu ngi leen di wax né ubbi nañu téléphone bi tamit nga xamné seen xalaat lu ñuy amal solo la ñu ngi leen ci déglu bu baaxa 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 baax soxna ci li fi jot ñi xamna né di ngi ci am xalaat ñu bayyi la ak kaddu gi nga andi ñu sa xalaat ci préparation vraiment comme niko soxna la ma waxé seen jili waxé ko set gi ci set manam bien-être bi nga bi xalé bi di wara mel bëgg bopom ni ngi koy jàngalé ci kër gi jikko ak yëpp ñu bayyi la nga indi sa xalaat bismillah waaw soxna awa li fi jot rous amna solo trop xamna man mom lima ci yok du bëré parce que seigne jili ak soxna lama wax nañu lepp vraiment li ñi wax lu wër la té lu am solo la dañuy wax derrière chaque grand homme c'est-à-dire goor bo gis bu fi tekki amna jigen bu mag bu nek ci gannaaw ndax te jigen moy yar jigen moy yar goor tamit nam goor
moy denc soxna waye bo xolé jigen moy yaay donc jigen moy yar donc mom moy réguler tamit société bi su baxé lepp bax su safané tamit lepp yaxu donc jigen amna part de responsabilité bu mag ci société xam nga di def xam xam ci nit def jiko ci nit responsabilité la deug la té lolu ki kay def dafa wara am tamit jiko yu rafet pour mën ko transmettre deug la parce que lo mënul comme niko soxla soxna la ma waxé lo jangul lo nekul talibé mëno nek doon sëriñ bi donc il faut que jigen ñi c'est vrai que suñuy wax toujours sey dañuy wax jigen bi ñu nane jigen bi lañu gëna charger jigen bi lañu gëna charger bu ñu nane wa lutax duñu wax goor parce que goor moy kilifa moy yor kaddu bi ci biir kër gi waye tamit goor dina am nu mu mel jigen bi am kilif liko yalla may ci yar ak niñ ko wajale mën na andi goor bi ba dello ko ci ak woor tek ko fim ko wara tek parce que lolu pour lan la goor bi jigen bi sa buñu démé ba sey dañu am lo xamné ku nek da ngay am loy bay motalenté sen ngén motalenté ngir li len njabot di len di yalla may parce que ken dotul xolati man ma gëna xam wala man amna luma manké dañuy nek ben nit niñuy complet nek dañuy complémentaire exactement pour rek li nga jot yow li nga jota yar ci lu baax goor bi tamit limu jotta am ci lu bax ñaar yoy yem ngeen jël ko transmettre ko sen njabot dafa melni rek contrat de société mu nek ñaari soccio am ay produits yi nga xamne dañ ko wara tek ci marché bi muy dom yi parce que tay bu sa dom baxé dañu nan domou diw deug la bu boné tamit dañu nan domou diw donc part de responsabilité la jigen mo ci gëna yello parce que mom moy yar goor tamit way tamit goor ñi dañ leen di ñaan tamit ñu jappalé jigen yi donc xamna buñu démé ba ci kanam machallah machallah mu nekk lu am solo li nga xamantene daf ñu dello ci façon bi nga xamantene comme li ngeen wax rek ben la façon bi nga xamantene li nekk ci wayjuri moy nekk ci doomi mais nak légui problème bu posé wu soxna ci moy est-ce que fiñu tanné ñu ngi fay tanné est-ce que critère yi ñu doon tanné est-ce que mom lañu tanné ba légui problème bi fan la nek ñun erreur bi dal ci sey tay ba mu am problème yi nga xamantene peut-être problème yag na mais melul mu melni légui ni fan la faute bi nek kon dañu yaakar ni ci éducation bi la ci façon yi ñu tanné la ci ñun suñu ay parents entre guillemets ak ñu ko saña wax ñun tay parents yi ñu doon ak futur parents yi ñew suba nga xamantene ñu ngi ci njaqare la lay wax parce que tay ñun nu ñuy tanné ñi toll ci ñun ak ñu mag tuti nu ñuy tanné di nga dem sax ba sa dom yeey la ci façon bi ng koy duggalé ci sey bu jëk ba dañ la waxon su gisé ku bëgg sa dom diinem doy la jikom doy la mën nga kaamé waye légui di nga gis kilifa bo xamantene ba paré man damay wax né les responsabilités sont partagées joxna société bi tor lu bari ndax dafa am ay wax yo xamantene peut-être wax yi baxna mais peut-être niñ koy déggé ñun ni façon biñ ko déggé mo baxul lu melni garab bu la sutul du la may kër yu démé nonu mën na la sut ci côté xam mën na la sut ci côté yermandé mais bu féké yow sutul la ci côté xaaliss rek yow boku do si duggal sa dom est-ce que tamit façon bobu yaxul torop sey soxna su bax ci fofu lolou nga wax rek mo am solo ndax mag ñu ñëk ñe non daan tané sey légui li nga wax rek dafa deñ waye lolou jikko yi ñoo yaq waye la fi nekkon batay mi ngi fi té jamono du changer da nga daan dégg ñu jéki jéki rek ni diiw dé yow da bëgg na nga dem sa kër bajjan wala bëgg na nga dem sa kër Nijaay so démé da nga jël fa sa doomi bajjan lan mo tax ñu lo fay yebal dan la mag ba paré ña fa nek di sey kenn ku neñu xam sa jikko deug la té dan nan boy jël soxna jëlal yaay boy jëlé yaay rek jël nga am nga soxna deug la té yaay ji ngay jël jën yaay la wara doon yaay jo xamni ma ngay sey bu rafet di muñal borom kërëm di topato kërëm té li jëtul dara ñol ko dudul diiné ak lu baax ñu la bo démé na nga jël doomu diiw ñi la mag ba wax la lool ñoy la nga xam yow xamoko mais xalé yi légui gisatuñu lool tar lañu gis ak xaaliss diiw dé rafetna wala diiw dé man na ma yor man na ma yor gog koku lam lay yoré ban façon yorin la diiné deug la xaaliss continuewul ndax da fay jeex tar da fay jeex
motax xalé yi légui di ñu leen di bayyi ñu tanal seen bop té bu bo tanalé sa bop bukul ak ñu tanal la ndax bo sétlo ku ñuy womat sax du la yow gumba ki japp ci loxom diko womat bu jéggi won gëta ci afu loolu amati na ci suñu jamono bi ñu tanal la amatul waaw man dama ragal sax ni est ce que wayjur yi tamit ñemeti nañu tan pour sen do parce que tamit responsabilité la lélé nga am yaakar fo xamantene yaakar la rek han lélé nga am yaakar fo xamantene ding fa duggal sa dom sa après yow nga am gatch ci kanamam lolu jabar li nan xal jigen comme xal lay nek xam nga xal bokoy jënd nga ko gis ci taray mu rafet mais am nga ci yaakar waaw mais nak yaakar gi li ci gëna wéré wéré wér moy nga xam ay wajuram mais sam papa néna dom bi jigen fofu la yaakar lepp lu mu gëna yaayam bu ko ko geureume lepp lu ko yaayam gëne bu ko ko xarabé sa yi tolo fa yaayam tolo mala wax li def na yaayam dan def deug la ma sha Allah sey jili waaw soona ji xam nga rek mom lima la wax rek sank neena la ci djuggu la la wax xam nga waju baax ci fi duggon kërok ci émission bi bu ñuy wax mag yi ni ñu doon responsabiliser ku goor bu waja tan soxna ñukoy wax na dem taxani na dem andi bogo ñu koy ñu ngi def ci mom ay responsabilité na dem taxanil yaayam andil ko na ñu jox ko ñu xol ba xam ndax amna patience na jël ben affaire jox ko ko ne ko na ko lijeenti waaw ndax nit comme yow li nek ci biram yeb mëno ko xam mu rawati na nak jigen mu nek ko xamantene ku yalla may la ci côté xel kon koku yow da fay am noy wara mel ba paré donc façon bi mag ni doon wajalé est ce que légui no gissé bu jëk ba ak légui waaw xam nga nit ni bu jëk ba sey jaamu yalla la won waaw xam nga lool nga wax légui dafa melni comme tarbiya la waaw xam nga dafa melni nga rendi sa ñaari xam jël benn tarbi wulli ko def ci neb wer ko ci naaj bi baye ko mu wow benen bi nga tek ko fele defo ci dara su yagge bi nga deful dara dañ nan acam kat ay weñ sam ko duñu muju dul sanni ci ko te benen bi nga xamne nak dang ko tagat defar ko bo bu la nexi nga julli ci bu la nexi nga teud ci bu la nexi nga lem ko non ko beug lemé nga lemé ko non manam da fay nek nit ku souple d'abord waaw da fay nek nit ku souple xam nga pour nga meuna atam jigen da ngay nek nit ko xamne da ngay am tolérance d'abord lu am solo la te nit ñi légui amatu manam lolu jukko yoy dafa lañ ci ñom parce que damay faral di wax ni ñaari jukko mo upp doole ci adina ñu ne yan ak yan mané courage ak patience moy ñaari jukko yi nga xamne nit ku ko am fo dar di nga persévérer moy manam courage ak patience question bi may sonal moy c'est vrai que c'est bien bo ñu tok fi nan mak ñi lañ doon tanné ñun légui defatu ñu di mais lan mo problème bi ba defatu ñu ko lan moy problème bi waaw problème bi moy que société yi ñoo sax dañuy topando manam dañu jël ay affaire yo xamné du suñuy réalité xam nga nit dafa am lo xamné ay adam la ay ciosanam la nit ku bayyi say adam nak bayyi say ciosan nak yow da nga melni da nga gedd li nga xamné mo gëna fondamental ci yow dañ wax ni nit bo un corps sans âme est un corps sans vie manam nit ko xamné dañ ko taxawal ta amul manam ruh dafa melni nit ko xamné ku déla waaw kon donc lolu moy problème bi moy que ay phénomène de société dafa ñew ñu dem ba nek esclave ay système yo xamni da du lo xamni ñoko mom du lo xamni suñu mbir la ñu jël ko nak bëgg ko adapter ci suñu bop te boba da fay metti lolu moy suñu problème fondamental mo indi problème yi yépp ba paré aussi tam am wajur yo xamni tam dañu démissioner ci seeni dom exactement waaw problème am wajur yu démissioner ci seen dom wajur yo xamni ñoo jur seeni dom ba nopi wulbuti ko démissionné ci sen dom parce que sen dom légui ñoo leen yirif parce que xolatuñ sen dom luddul na leen jox xolatuñ sen dom luddul am parce que bari na ñoo xamni ñi nekk rek di wax lu nekk man day sama dom li sama dom la fekk nan lolu bo leen topé ci jëf duñu def lolu parce que nit waxam ak jëfum da fa mingo waaw te légui da ngay gis ko xam lim lay incarner yépp ci affaireu avoir la li ñi wax ni c'est l'avoir qui détermine l'être lolu tant que société bi dépassé wul cadre bobu manam sour ay sour yo xamné reggi xol lay doon té ñu bayyi reggi biir yi lolu moy suñu problème majorité bi yépp reggu ñu reggi xol manam li leen impressionné ak li nga xamné mo leen di fëkk dafa yomb lool moy ñëw rek won leen yenn affaire yo xamné matériel la lu leen impressionné la su mëna déggé kon faux départ bi comme ni mako xalaté ci c'est famille yi la ci famille yi la ndax té wax dëgg yalla bo juré
élevé sa dom yar ko fiñ ko wara yaré depuis ni ngi ko waxé depuis ci ëmb bi ba ci comportement yi mu fekk ngay nek di defante ak wayjurum ci jigen bu goor ak bu jigen muy terangé bu nek seen digënté yeen ñaar ba mu mag ci atmosphère bobu mu ñëw nak def lenen kon parents yi dañ ci am part de responsabilité mais société bi len wër tamit dinañ ci am part de responsabilité parce que xalé yeen say bu ñëmé def yenn yi dafa fekk tamit lout parents yenen yi yi nga xamantene parents légui comme ñun la bëgg wax yenn say sa dom sax da fay day am lo xam da ko rusa def yow waxay def yow parents lool deug la waye xam nga lool lu ko gëna waral soxna ci li nga xamni mo fi nekkon bu ñëk li nga defé ni moko dindi tubab bi da cey def lu reuy tubab bi da cey def lu reuy ndax bu ñëk lima la wax ni dañ daan jël nit ni may nañ lay diw te do ko gis deug la nga jek jek rek ñu la téré sa sélé sa jabar di ñëw nga ñëw dugg ci nek do gis sa soxna ngeen di sey sey bu simple sey bu normal doom yu ngeen ci am day barkel ndax muñ rek lay xam gisul dara lu koy luy tour luy upp beutam gisul dara lo xamni tamit da koy décourager yeen ñaar mbeugel go ngeen di beugante lu naturel lay nek legi nak li tax lolu amatul ba tax mag ñe kilifa yi kenn sañatul tubab bi dafa ñew indi lo xamni ci xalé yi ñi ngi ci internet bi deug la ñi ngi ci ñi ngi yeur lo xamni sa sunu dina len li ngeen ko defé li mo gën ci yeen li mo gën ci fekk lolu dara gënu ci yeen ndax dañu yaq seen jiko légui nak ñaan lu xalé yi jëlé lolu bu duggal ko seen bop ba nga xam dañ ko jang dund ko bu ñëk jang amul won liñ daan li ñu jang légui ba nga xam xalé yi kenn ku ne mën nga taxaw ba defé ni war nga xam lu sa wajur xamul wérénté wi ëpp ba nga xam ni day dama dem ba wajur lam ci daan la ko ci daan jëral lepp door ko ci jëralati mu tok do dañuy bayyi sa jang ndax seen essentiel dédé da ngay jaxlé ndax tubab bi dafa ñëw jël lepp def ñu tamit ñu nangu ba dé légi nak fa ngeen nangu suñu problème ci biir dé dañu nangu dé ñu bayyi ko xalé ndax li ñu am numu tollu moos wax deug yalla dafa dañ ko déssé xam légi buñu né ndax ñu baax ñi ngeen fi tuddu ni yépp ma sha Allah jigeen na leen jur té ay jigeen yu exemplaire nan la leen daan jëlé waaw ak ñu daan andé waaw ak ñu daan andé ñu daan andé ñu daan andé parce que seen jigeen mi ngi doon wax sank ci muñ ma sha Allah waye ñu tamit ñu goor ñi dañu goor goorlu jambaré téranga mo doon dox seen digënté nekku ñu woon ñu tok seen kaw di leen défé di def nu leen nexé ma sha Allah ay kilifa yu am yar yu am téggin yo xamantene kenn di leen gis waaw ma sha Allah waaw société bi rek mo am part de responsabilité man fi mako tek ñaar la parce que société bi nu mo évoluer amna lo xamné warna dess du dañ lo xamné du xewi moy gëm yalla du démodé dedet gëm yalla du démodé té lolu lañu ñak légui bu dëggo waaw donc lolu ben la ñaarel bi ñun parents wu légui daño top modernité ba éducation biñu recevoir ci suñu wajur té mu lèr ñu né lu bax la jëriñ nañu parce que bo démé ba tollu ni say wajur ngay xamné liñu def ci yow waron nañu ay tiaxan waaw du ay tiaxan mais légui ñun dañu top tubab yi ba duñu né lu ñu recevoir duñ ko inculquer suñuy doom yi parce que ñun dañu recevoir peut-être éducation bu sévère dédé éducation bobu sévèreul parce que fi soxna la ma waxe deug la mais responsabilité buñu am moy dañu bayé lepp tubab dañ len bayé parce que aduna da fay day évoluer nga évoluer and ak mom même ci bir sey damay wax toujours non sama mbokk jigen ni parfois ci couple bi di nga gis ku gëna évoluer sa morom ça dé sa jëkkeur buy évoluer da ngay évoluer mom and ak mom professionnellement ak physiquement parfois ñu bayyi suñu bop ba ñom ñuy rousse andat ak ñun donc do bayyi nu muy évoluer non ngay évoluer ni société bi di évoluer nonu ngay téggé tamit ay garde-fou surtout ñun ñi nga xamné dañu émigrer suñu doom yi dañuy gis lo xamné Sénégal xejna amone nga sañ sañ def yenné xalé mais bu len bu parents yi wax rek ne fi kenn du fi door du xalé ki kenn du fi wax dara xalé nga bayilé ñuy def lu leen neex man né lumay wax toujours dama nan ma ngi Italy way sama biir kër Sénégal la donc ni may doon niñ ma sama wajur yaré non la yaré sama doom parce que xalé da fay am fu muy tollu nga jox ko ben façon éducation bo raté fiñ ko waré yaré ak beut il faut que sa loxo dem deug la donc il faut que nga fexé ni la xalé bi waxuñu sévère bo xamné da ngay door dañu wara waxtaan ak ñom di leen wax aduna
defal len lavage de cerveau bi len tuba bi di defal dañ len ko wara defal ñun suñu kër defal len lavage de cerveau ba nga xamné dañuy préférer ñom seen culture que culture exactement donc lolu ñun fofu lañu baye suñu loxo amna ben waju bax tamit bu fi wote muy wax ne tamit kër yi légui pourtant da nga wax ne ñu ngi europe c'est vrai que ñu ngi europe way kon dañu xëc ci europe kon yobbu sénégal ndax même sénégal ñu ngi vivre problème yoyu non mi ngi wax ne kër yi légui badjen yi amatuñu fa bat te xam nga badjen bu jëk ba dafa amone taxaway pour wax ni dañu bay nijaay dafa amone kaddu ndax yu amna yu bëre wa tay yu bëre nijaay moko don defal jarbatam di waxtaan ak mom amna fo xamanteni sa papa fo wonul yegg ak yow wala sa yaay ki badjenam wala kiñ ko ndayle ku baax waxuma ndayle legi nak waxuma ndayle xamna yeen xeyna ngeen tanu ci façon ndayle yu ñu xewal legi ndayle ndayle pat xawma ndayle internet do xawma mais waxuma ndayle yoyu mais nday bu nga xamanteni mo lay jégué di seytu sey mbir di la xol fu sa yaay peut-être mënul yegg ak yow xeyna dafa am kersa mu yegg fa yow ci waxtaan ak yoy nonou mais yoy yeb dañ ko perte yoy dañ ko perte yoy tamit lu amone solo la suñu société té amagu ko sa frère sax day ñew dugg ci biir kër gi xalé duñ ko jox cër biñ ko wara jox té muy sen nijaay badjen mom amatu kaddu ci biir kër waaw té lu nonou du nonou nonou ndax lu ñëkkon bu ñëkkon lu nandar bo ma sana am dom motax yeen ñëkk ñe batay def bokku suñu yar dëgg la dañ nane bu mu amé dom tay nga am dom bu jigen ma am dom bu jigen dama la jox sama dom bu jigen ndax xeyna li nga mëna def ci mom ndax am nga lo xamni moy wa dara yalla do ko ci fa di nga bëgg sax xey man li ma bëgg def li nga bëgg def ci sa doom man dina ko mëna def sa doom ñu wéccé sa doom lolu deug la nga yar deug la togal fi mu tok fi bu gan ñëwé wala ki la jox dalay baye ak yar la gën ci gën man la ndax ki kenn ku na bëgg na am résultat te lolu mo am solo man bëgg na suma la jox sa doom sama joxe sama doom man ma contane ndar da nan def bu fekke ne yek na nu rer ba préparer gandi salam alaykum ñu defaral benen bol tegal ko xalé xalé yep yaro top ubi duñ def dara mel dañuy xaar pour préparer lek kenn du yengu ñu jox gagne ndab li ñom ñu xewlu ba paré lu ta dess muy sen sens tay sañoko dedet boko defé tay fi ngay yeké ñew indil gan ñi ñu tok fala xalé yi diké yaay man dama xif dé man rer guma dé man kën lay rer nga top lo cey tek saga lay dess top len fane def len nangam saga xale bi bobu rek rek lay def ni mom moy continuer mais du nona mais nan dan yere ba xale yi buñ len tegalé def na ci dara ñu man fator di xaar lolu musu fe jog te du fi mësa jog mais li nga wax rek limu leno dañ complexe la defena comme ah mi ngi ci dé top tuba bi wa defé ni rek sa su nek rek li nga xamné ñu indil ñu jël lepp té ségguñu ko du nonu waaw loolu nak dañ ci ko bari xamna dina am ko lu ci tek bismillah sey jël soxna ci xam nga problème bi moy duma la wax rek sank xam nga tuba bi ñom kessé defaruñu système bi dañ am ay collaborateur li ñu wax des collaborateur patenté du blanc la fa am ay nit ñoo xamné dañoo and ak tuba bi ci li nga xamné mom lañuy véhiculer parce que tuba bi ñëw ci suñu société ñoom bi ñëw rek du ñoom ñoo duggal ci dafa am ñu leen ubil buntu bi wallahi waaw parce que bi ñëw ci kër bo soné dafa am ku lay ñëw neela borom kër gi mo lay ubil kër gi waaw ñoom bu ñëw ci suñu réew yi dafa am ñoo xamné ñoom ñoo and ak ñoom di ay nit yu ñëw comme ñun bo né dama né ñu né naam te ñu gëna nekk tuba bi ay tuba lolu moy problème bi deugal mais dafa am ay valeurs yo xamni mom lañuy wax des valeurs intrinsèques comme niko mam waxe legui mune amna lo xam du mësa xewi ci adina xam nga jom du xewi fulu du xewi fayda du xewi dina du xewi han li nga momal sa bop muy sa ada ak say ciosan lolu du xewi deug la waaw parce que dine sax problème personnel kenn ku nek na nga jamo yalla yo lolu yow ya ko xam mais jom mom dafa nek lo xamni kenn ku ne dang ka wara am lolu am solo la il faut que doom adama yi delu ci lolu xamni tuwa bi dañu créer ay système yo xamni à travers ces systèmes ci lañ jaralé seen mbir yu bari muy d'abord ay école ay colonisation parce que bi ñuy coloniser ñaari bi lañ amone évangéliser et en même temps changer nos habitudes légui lolu am ño xamni dañ ci am ño jappalé lañ ci parce que soxna la mo wax sax am ño xamni dañ leen ci jappalé gori and ak ñom jangal leen alcorane dañ gis sax ko xamantene kon lolu mo problème di nga sey nit mu noko gaganti yow ko gor ki ba su fekke xel bi guddul torop xébaande mën na ci judd wala dara wala su fekke wajalu ñuko ba mu nek parce que tamit nit normalement jigen war nga mëna sax gëna jangal ci kër wala nga gën ko tané ci yenn nga may nga delo ci ko ba paré bu and ak yar
lolu am solo la ba pare ñu nit dañu am benen habitude bo xamni amuñu habitude de communiquer ak suñu famille waaw waaw lolu fa ngay gis kan la nek nga fo waaw manam dafa nek ci mbir mo xamni problème autorité dafa ñëw du trop te dañu wara def nak sow manam mew ci sow mi waaw dañ ko déssé dégg ndax xamuñu luy kilif luy kilif kilif def ndax ñun dañuy jaawale autorité mu ngi ci tojal kilif kilif nu muy mel waaw kilif moy ko xamni dafa yor ay jukoy rafet dawor kilifa moy ko xamne da fay meuna tolorer kilifa moy ko xam boko xole do am dara lo reprocher wu ci mom parce que sa baye munu la wax ne la baye dox goudi te bu goudi jote mu baye la fa dem doxi xama ko ko ma tudun kilifa sa baye xam nga munu la wax ne la baye cigarette taxaw ci digu keur gi tan cigarette tam kon la ëpp doole mais waratu lako téré donc kilifa kila yilif da fay won dabor ay jukko yo xamne ay jukko yu mat yi ko nawé bang ko nawé ba nopi parce que am na ño xam tay ji dañuy naw sen waju waaw waaw am na ñu naw sen waju bu ñëk ba nit ñi dañ dal naw sen wajur man tay ji dama naw sama wajur wallahi mo ñu dal wallahi sax te dund na 95 ans mais musuma ka gis ci lo xam dama ko nan lutax goor gi di def nangam waye bis bu lay gis ko xamne day jur domam ba nopi di def lo xamne manam suko domam gisee sax day bëgg taw laxatu wala dootul bëgg mu jur ko waaw mën na dem sax ci mairie bi changé tourom ne man tuddatuma diw diw do do son bay xeyna ADN ba moy problème ko rusa def yow li li wajib bi lolu moy problème bi il faut ñu indi kilifa yo xamni kilifa yu mat kilifa lañ moy problème da fay valable tamit ak ci borom keur ak soxnam ak soxnam mu tané ko bu baax ci lu bari parce que sa soxna yow da nga wara fexé ba won ko lo xamni même bu tuké tay da nga nan dégg mag ñi ne man day bu mu tuké sax damay nam sama borom keur ok waaw tam bu lu ma légui nam ko rek ci manam xeyna ngou doon leng wala yi demal mais da ko nam ci ay jukko ndax da ko jël ba pare jangal ko lo xamne manam bayam def ko ci mom ndax li lay won lolou moy yalla bo gisee responsable bu mu def ci jeuker nga xamne responsable bu reena yalla bu muy tax tawax aljanam dafa am benn jeuker bu ko ci dimbali ne ko mala ci indil brik bi waye neena jeuker moy yobbu soxnam aljana kon lolou dafa melni kon luñuy tog la luñuy tagat la mais du ay problème autorité soxna si ma sha Allah soxna so soxna la ma deug ni mo am solo mo am na solo mo wax am na solo legui nak buñu bëgge delu ci si ñun suñu biir nga xamantene doxalin yi ñu gis ci suñu société instant bi ni mu nek doxalin yo xamantene xeyna ay manque de respect ñu ngi dugg digënté borom kër ak soxnam ay wérante ay té waruloon démé nonu ndax wax dëgg yalla fiñu tambalé bu féké réussir nañ ko muy waajtaay muy tamna ndax su féké waajal nañu ku goor comme il se doit ñu waajal ko jigen comme nu mu waré ñu ku nek ñu tanal la kon problème du béré manam tan bi waxuma sax xeyna lolu mënatuñ ko am légui ndax xeyna ay béré na critère yu ñuy tek il faut ñaari xalé bëggante il faut waaw yoy ba mu daj mais mom si bopom amna nokoy yaré mom dina tan ki nga xamantene du dina nga mëna yaakar ni du recevoir ay wajuram mom ku jigen ki wala ku goor ki ñom tamit ñom ndax ki ñuy andal ñom ñokoy seet kon ñom tamit ci ay jikko lañuy tanne lolu mi ngi don am mais legui ay seyu intérêt duguna seyu intérêt duguna problème yu bari surtout fi nga xamantene nek nañ fi di nga gis ku sey ak jigen ngir kayit rek après mu ñew mujju fo xamantene neexul ku sey ak jigen ngir xaliss wala dara ku jigen bi tamit bu def nonu vice versa mu jur ay problème yo xamantene defena kon waaj tay bi dafa su fekkon baxona yakuna te lolou duko indi lolou li nga wax dafa am solo lol ndax waaj tay wo sa li nga wax ni xale yi xeyna batay ñi ngi tanal sen bop lolou yakuna waye batay amna dess na amna ño xamni dañuy xaar ñu leen demal ngeen jëri doomu diw lolou batay amna alhamdulillah lolou batay amna ndax jeexul tak dede du meuna jeex yalla yu baax am ñu ni batay amna ño xamni dañu dalini dama ngeen tan doomu diw ñu dem tan doomu diw ndigal lañ ko ci jox mu dem jëfé ko rek yalla mëna ca wacc boole walé ci lo xamni
mom la ci doon out muy lu kawé ndortam te lolu yalla dako def ci wajur tax wajur yalla dafa mak yalla dafa fété ak mom deug ba taxna ay dom sa yu nu déggé ndigalu wajur rek ndam rek lañ ci jëlé deug la ndam rek lañ ci jëlé rarement sey wajur ni la demal nga def nangam wa lu rar nga dem def ko te yalla rek tax nga ci jëlé lo xamni ëligi ci bir sen gatché lay doon rar la jafena motax li nga wax ni deug la xalé ya nga tanal sen bop waye ni ngi xaar ñu tanal len pour ñu mëna and ak ki ñu wara andal ba mëna cey jarignu ñi nga xamni nak dañu and ak nit ba paré muy goor muy jigen ñu yaranté loolu boko gisé moy ñoñu amunu yar amunu yar amunu diiné gis nga yar boko amé ak diiné am nga lepp ndax dara dot lu fëkk waye soxna dafa am lu nga wax lu nga jëk wax lu am importance ndax peut-être am ku tok di ci amna problème sax yi ñu dégg ci loolu comme ni nga jëk wax yeen say nga wajal sa dom may ko xamantene tassé nak ko xamantene au lieu mu yok ko waye da koy wañ moy li ma wax ni dañ ko may ko am diiné waaw loolu tamit da fay indi problème ben nit rek du mëna dem dedet il faut ñaari waaw il faut ñaari dañ ko may ko amul diiné xana xamo bo amé diiné yar nek responsabilité rek danaka li lay manké dotul bari deug la ndax diiné bo xese jang rek lu bari dang koy may tuwalé lu bari tamit da fay dess ci yow ndax yalla mo wax loolu nit sa su nek bu jange nek goor amna lo xamni warnako te fek mi ngi doxal li nga xamni yoon buma tey mo beug dem konol yaano mbedd mi rek lay meuna jaar dem konol yaano me beug dem konol yaano wiri beug jaar ne jaar yoonu sax même buma ne dina egg sax dina egg way dina yeex loloy problème bi mo tax ki ngay ki nan diw demal nga jël diw tanal koko mu dem ñu tanal ko fek koko yar nan ko amna diine mu def ko ci mom dom ju nu am domi diine rek lay nek domi l'islam ñi ñaan nak muy dajé ko xamni nonu ay wajuram tagato non lañ koy tagate ba tax lool di law di continuer moy tax nit diiné ak yar jang li tax ñukoy doyé moy yar ndax bo yaro lu bari dang koy jomb dang koy russ jomb mo fi amatul ndax ñi ngi dañ nan sama li du man dong sama papa sax du man dong mu ne bokuma ci de mo gën du man dong bay bokuma ci moko gën te ki lay yar di def ci yow dara da fa wara jondjo ak yow dag la dan nan yar jondjo lolou seigne touba da nako wax yar jondjo ndax nit bu fekke yaangi nek ak mom li ngay def mu koy copier ci yow li nek ci yow rek moy nek ci mom dag la mais ki nga bëgg yar ba paré te nek ko ak mom mba bok li nga xamni mom nga wara def ci mom moy muy lu bax gisuko ci yow koku munta yaru ci aduna ndax waxi kess rek munta yar deug la ndax lima la len xale ma ñu tefon la bo xamni dara nek gu ci de anistire rek boko tege fi ngelaw lu rombu sax day jël ngelaw la kon li jëntil ba xale ba lepp lu koy rombu muy dugg ci mom rek na doon lu koy jariñ su boba ken mu wutugo dindi ci mom ba ko muy magal ak mom machallah te lolu mo am solo kon lolu mi fi batay ñi wër seen borom kër ñoñu dafa am luñu déssé xam sa yo wéré sa borom kër jappal ni wér nga sa bok te wér nga sa dom waaw wallahi wér na sa dom wér nga sa dom ci fi amna sax li ma jaaxal legi bari na manam jigen da ngay gis mbax wonante mbax ak dundu ci teranga dafa war borom kër ak soxnam ñukoy dundu ci biir kër ku nek di won sa borom mbax waye dafa melni legi daf lay gëna intéressé nit ñi xamni da nga bax ci biti wala gëremu nit ñi ci biti ke sa borom kër lolu lolu amul sens amul njariñ waaw bëggon na wa bismillah bala ñu jall fofu waaw bismillah ma danelé wa bëgg yëkëti tout dëgg la ci yar jondjo ma delu rek né dañuy wax né xalé yi c'est difficile ñu tanal len mais mën nañ len tanal ba légui lepp stratégie la parce que boy jondjo ak ñom accompagner len ci lu nek meun nga len sax tanal ñuy andal te ñu ko xam duñ ko xam waaw mais ñun problème bi ñu am moy duñu jondjo comme ni kon soxna la waxe xam nga ñun dañuy damay wax toujours couple yi ils habitent ensemble mais ils ne vivent pas ensemble c'est à dire dañu dëkk mais duñu ñu ensemble waaw parce que fu nek da nga am sa programme xalé dañu am sen programme jëkkeur ji dafa am programme am jabar ji dafa am programme duñu andam ak do len gis ak moñ fepp fuñu duñu and te bo démé ba am borom kër dafa am ño wara andal ño xamné dañu nek ci yow statut bi nga nek de ce fait yeen goor ñi ak jigéen ñi dañuy wara di and mais ñun ci suñu société tam nañu goor gi bu joggé dem ci programme am jigéen bi bu joggé dem ci programme té une fois que ngeen sey da ngeen wara bok lepp li ngeen di def di and ak ñi nga xamné da ngeen di bok parce que programme goor bi ci ay goor yu am jabar lay dem donc lu téré ngeen and yeen ñe bok programme xalé tamit dañu war di len accompagner jusqu'à un certain âge ci lu nekk fepp
lepp fuñuy dem war nañ fa and ak ñom lepp luñuy def war nañ ko and ak ñom parfois sax man xalé yi ñu dem ba à un certain âge dama contre lolu parce que société bi société italienne daf leen ko bëgg imposer xalé bu am 13 ans tagu sa yaay ma ngi dem lekki pizza nga bay ko mu dem mom kenn jox ko programme bo xamné programme de famille bi ngeen di def yeen ba mom lolu du ko manquer deug la té ñun fofu nak lañuy faliré ñom ñu commencé nak di duggal ay habitude yo xamné après dalen di sonal dalen di sonal nga bëgg xey suba né ko tay di nga dellu ci sa ciossane ngeen xex da ngeen di xex ngeen xex sa xex ñun han da ngeen di xex respect dafa lal relation bëpp relation nak mu nek relation yaay ak dom relation jëkër ak jabar relation bëpp bo gis respect ak diiné daf ko wara lal dëgg la bu ko lalé rek dootul am problème parce que bu féké na man lepp lu may def di ci xol soxna lama mang ci jaamu yalla mang ci sét yalla mang ci sëdd yalla dina am no xamné duma ko défé momit sa jëkër nonu nakat nonu lepp lo xamné mu ngi koy def mu ngi ci sét yalla jaamu yalla la ci mais sétu ci man lañu jox kilifté bi ni la ko wara défé parce que tamit ñu jox la nit jël jox lako né la ki jox nañ la ko may nañ la ko maye jabar sax lañuy wax responsabilité fa la dé reuy responsabilité bu reuy la kon mu nek ci lu bax nek jamm pour que mu meuna yar say dom ci jamm da fay don lo xamné travail collectif la liguey bo xamné ñaan nit mu wara def kenn nit rek parfois na goor ñi dañuy démissioner touti limay wax ni sen programme bokul ak suñu programme donc yow bo ñëwé ci kër gi goudi yaangi xalaat fuñ la tégalé sa rère yow liñ la wara défal yépp na normal yow xalé bi numu yendo ngor ci ak yaayam jémo ko xam amo jot pour xam ko c'est à dire dina nek sa saxel mais sonu nga sonu bo xamné dem nga teudi mais il faut que ñu am programme familial programme familial moy ah ñun tay buñu duggsé ci kër gi vendredi 9h nañu tok ñu sétane lenn ben film film bi mëna nek film diiné mëna nek lo xamné day yar ñu discuter ci ensemble day tax communication bobu yi nek entre jëkër jabar ak do xalé dañ koy nam dañ koy soxla sax xalé dañ koy soxla ba paré suñu soxla duñu dem waxi duñu dem ci psychologue duñu dem ci kenen duñu dem ci tuba ci yow lañuy ñëw nga jéggel mo ma jëk ci ligne bi assalamu alaykum ma alaykum salam señ bi ñu ngi lay dalal ñu ngi lay nuyu baax do tudd ak fo ñu woyé ñi ngi len di ciar di len balax di balax bal nañ la nga bal ñu yalla ñu man ma ngi dëkk ci sana mais damay lek turu quoi bismillah ñu ngi lay dëgglu wa parce que comme li ngeen wax su ci ndaw ci bu jox lek borom lu ki sol lu bulul li wax dëgg la waaw waye dafa am côté bo xamne man tous dama ci wax ak xalé yu ndaw yi sax ci su fi dëkk mëne mu ci sana suma gisé xalé da xamne sénégal dama bu mo nuyu dama na koy sax lu nuyu bo ci sénégal lu nuyu ko mais dafa am lo xamne sénégal ni ñun parents ñoko def moy da nga and ak sa dom diko lakki mu ne ci keur nga koy lakki italien bangladesh bi tay bu gene ak dom langam la koy wax deug la de nar bu gene ak dom langam la koy wax mais sénégal da ngay dem keur sénégal fi sax sima ne keur sénégal dom muy lakku dom ci italien ci ci ñepp ay sénégalais deug la 85% nak parents ñoko def bi de parents ñoko def lolu deug la de lepp sax sa doom wadi ko da ko da nga wax senegal bu ni ko fo day senegal nuyu ko sa najay wala sa tante nuyu ko waye bu ñew yow da ngay def keur senegal da nga russe doom ji tan yalla ko wax tan yalla ko wax man ma ngi dik ci na du wax sama tour mais dama def sama tour mais ma ngi ci ciar di na ñaan im sobi yalla na gëna amin mashallah yalla na yalla bayyi amin mashallah ci kess na la ne ma ngi di gëm gën sa di len di gëni ci ni ngay di amna solo señ ji mashallah ñu ngi lay gëreem bu baax amna solo jerejef jerejef amna solo limu andi am solo deug na deug lolu yaatu na ci deug mi ngi don deugal wa li soxna ci wat machallah yaatu na ci deug bi yaatu na ci deug même bu fekke ta da fay jaadu ñu wax italien parce que ñu ci deug bi wante nak ñu deug li ñu wara wax ma wax la nak bu ñu wax du ñu deug sax italien bi de dañ koy lak non da duñ ci deug keneen ku deug lak meun na ñew corriger len ci italien bi mais lolu deug bo fa nekké ñakol ñi fi ñew nga xamni ay 18 ans lañ fi ñew ay 20 ans ken gënul lay deug ci di deug ken gënul lay deug automatiquement xalé bi nga xamni bu démé jàng ñamuy waxal ñepp li italien lay lak ci ñom mais lool doyna mais bu ñewé ci biir kër gi mais dimbaliko li nga xamni mom la nampu mais mu man ci jariñu deug la ba bis bu demone rewum tay ji mba muy wax ak ko xamni sénégal la ko mom ben fot du ko def deug la té li wax lepp té kenn du ko jëw kenn du ko yeb deug la mais boy sét xalé ci deug bi fi da nga xalé dof non té dof non lan moko waral xalé li nga wax rek comme ni bolé len sen bop tok ñi waxtaan ak ñom nangam mo bax nangam baxul bu def nangam loolu amatul dañ leen di ber xalé ak sen programme
goor ñi ak seen programme jigeen ak seen programme mais lolu jaadul xalé légui mikey defloone len fi na xalé bo ci téré mu xaru yow xalé bu am né yaay yo xamné sama genre gay bo ñu xalé bu len laaj laaj bu bari sax dañ leen énerver da ngay dem dul xalé ci nek talal ko télé ba mu nek ci mikey mikey yi daw di karaté ko bëkk ni moy mu jëk mu ci photo yi da ngay jëk jëk ñoo fekk xalé jël ab paaka défé ni moy épé dagta photo yépp ndax niko mikey di défé waaw ak di teub di dal nga téré ko togol mu né no xatara yi di mbëkk mi di nga nan ki lu ko dal mel ko yor ay rap té dara warol ko dul limi sétan def na ci ñom jéxital bo xamni li nga leen di dimbalé moy tok leen dej leen ci sa wé di len topoto boy lek bokk ñom deug la amna xalé xamné chamañ lañuy lekke am xalé yo xamné mënu ñu fexé ba tibbi ci ndab xex ndax tamunu ko togal ni lañuy togué boy lek dejje sa dom sa wet jappal bol bi bul dem ci digg ndab li deug la yama sa kanam tibbal nangam jëlal nangam mais ñun liggéey la ci ñun way soxna lama ñi doon yar ño yarotul waaw exactement suñu génération exactement ñi doon yar ño yarotul yarotul mo do mënu ñu transmettre li nga xamné xamuñu ko ñi doon yar ño yarotul loolu c'est le problème bi nek yar yene la parce que nek bu lay yar mi ngi metti mi ngi la yeureum mu ngi lay mi ngi la koy téré mom mi bugul ko téré bugul nga am la naxari mais mu xam nga lutax dafa xamné do mu jiss ay loxo da ngay dem di nga fa mësa joggé dem sey comme waref sey biñu nek ni di nga fa mësa joggé dem sey ba nga joggé fa dem ci yeneeni loxo pour nga am fa jam mais ñi nga nekkal jam fo nga yar waaw yar la fo nga yar ñu yar la def ko ci yow bo defu bo melu non la keur nga dem sey keur bo sey indi fa problème il faut problème ndax balé yon ñu ngi wax tamit responsabilité dougal nañ touti goray responsabilité ki nga xamantene nu mu féké soxna soxam nu mu féké borom kërëm téy yaayam non la koy téy waye amna soxna yo xamantene ñu ñu wajjal mën na ñew sax fék borom kër gi téyewul yaayam bu baax mais mom mu délo len délo len lu wër nga wax né mu délo len parce que dañ ko wajjal dañ ko yar lepp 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 da ci biir kër gi yar la yar la waaw lepp yar la mo la wax né len li nga xamni mom ngay ñew sa kër goro di salam alaykum war ko fa defal sa goro war ko fa defal sa rek borom kër dang ko wara ñëk seen kër deug la ndax sa mag ju goor rek ci nga wara tambalé ak say rak yu goor ak say nijaay ak say tante sa papa dama mom lolu ñom ñoko ñokoy def ci yow nga xamni ñom dañ lay tek né ndax lolu mo war na ci ñom war bo xamni mëno jakkar la yu tu defalo len ndax ñom ñokoy def ci yow fofu lay tambalé mais ki nga xamni dafa top dang ko naan ki sa mag la bu lo yone na nga dem deug la bo amé dara mayel say rak defal nangam fotu la sama jangal yaatu fotu sa jëk sa rak nangam bi fotu la sama nangam bi ba defal ko neegam mais lolou xalé bu ko tamé sen kër kër gumu sey japp na ni ci biir kër gi ñepp mo ne wara jappalé mais amna ño xamni buñu xese ci dañu courager le bara ndax xamuñu lolou deug la lepp jank ba koy def jangalul len len lo xamni bis buñu ñëw ci sen kër xamuñu ko bu len ci sen xamuñu ko buñ ko defuñu seen yaay duñ ko defal seen gor lay ndessane ya seyda mu ko don la fa ci mune boy dimbe parce que boy yar sa dom yang koy jangal parce que waaw allergie bi ñu ngi lay jéggal dafa nek lo xamantene duñu tok ba jour bi ñu mur la nan la so démé na nga def ci nga def do mëna tari lepp c'est un travail de tous les jours nga xamne yow dang fi joggé dem sey comportement yi yang koy def mu ko yang koy xol mu koy def mais pour kërëm la boko lébé waxuko bu ëlëgé dinañ la ak ne la sa dom li ak li ak li nga am lu naxari nga am la metti fekk ya ko defone ya ko bayon mu jall ya ko bay mu jaw la nga sikka ñi mu nekkal fekk ya bayon lepp mu jall donc dañuy am tendance tam di ragal di wax ak suñu domi té lolu du len arranger dédé ragal ké wota ragal sa dom ké wota ragal sa dom moy ragal ñu mer rek moy ragal ñu mer sax dañ koy tek ci mbëgé dama bëgg torop bo duma ko défé da fay gañ nak gis nga dom lo deful bo deful ci mom lu la war bu maggé du def ci yow lu la ko lu ko war waaw non lolu du assalamu alaykum ma ngi jéggalu assalamu alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullah waxtan lay neex na soxna si ñu ngi lay dalal no tudd ak fo ñuy woowe ma ngi leen di woowe frenche ñu ngi nuyu wa frenche yépp bismillah ñepp ngi leen di waxtan lay neex na ñu ngi lay ziar jërëjëf waxtan lay neex na ma ngi leen di ziar yalla carton gi gëna yon ku ñu di waxtan lu mel ni ñun ñi ne ci all bi di ko deglu amin wa ñu ngi deglu sa xalaat soxna si lo ñu andi lo ñuy dolli ah mom kay li ngeen wax lepp amna ci dekk bi lepp ci am lepp ci am yar xalé mom dañ ko wara yar xalé ci bopam def ko wara yar waye xalé bayyi xalé rek mu def lu ko neex lolu jaadul dedet ñun de ci kër yu mag lan yoro won li ñi xalé yi def legi ñimeetun ko ñun ñimeewun ko won
ñime wuñ ko won de boko Musa def de boy ak se buñ la ngadde waye legui fi bo waye li da rafet na li da rafet na man da kontan na jerejef yalla yalla man gi yok jerejef ngeen di ko wote ni tout soxna si lan nga ñu mëna wax ci taxawayu jigen ci bir kërëm nan la jigen wara taxawé ci bir négu seyem ah man day wax deug yalla ni ma ko wara waxé dal moy jigen dafa wara top waxé jëkërëm aha dé mënu ko jëkërëm digël mu dégg ko ta bañu déglu bay dem bay sa all bi nan suma bu doon man ak ya koy nangu wa li ya ka nangu man de 93 ba legui ma ngi ci Italie bi waye bama sama jëkkal bama dugg sé mënama tuboy bu ko sol ba legui dugg ci yéré wolof lay sol ma sha Allah yéré wolof lay sol lim ma wax lay def bu na ma sa tank bu fa deb duma fa def ko waaw nit dal sa kilifa nga wara top deug la waye wara top bay demba wara top buma déggone tan ñom lan lay diggal nak duñ ko def de lan lay duggal ñom duñ ko def de dañu dem ci seen biir def lañu def nak kek sa seen biir kër genn nak yow sanni la nga yow na bo nekké def nga top leen ah loolu dimbalante mom riir nga daal di riir lool nak man daal diggaluma ko sama benn jeek man daal sama jeek jëpp la yam man daal ku ne ñu su jëkkal wax nañ ko top top su jëkka top sa njaboot top say gora wa lo xam ci jigen yo xam ci biti rek lañuy bax duñu bax ci seen borom kër duñu bax seen jabot bari na lolu mom lo ci di wax ba di len du yegg lo ci xam da nek ci biti bi baxa bax bo yegge kër buñ la waxe nga saxka ni di len lolu bari na ci dekk bi yalla sa yalla musulé amin yalla sa yalla musulé man tay ñaanuma yalla def loko samay doom te kuma deggul do ko def jere jek ma sha Allah ñu lay gëral yalla sa yalla musulé dal top leen dal man dal topal sa jëkkeur top say gora na ngay def sa keur nday bo gëna ci keur jambo def ko fa tax ko kay sa nday legi deug la sa keur nday genn nga ko nga dem moy sa keur nday legi deug la jere jek nga xol ni nga xol sa chamign ak sa rak nga xol ko sa jeuker ak sa rak jeuker yi sa bir keur ga man dal lol la xam man dere jeuf soxna si ñu ngi lay jeer jaajeufal bu baax ma sha Allah man dal lol la xam waye la nga nek sa mbedd ma ñu naan sey diwa ka baax xara ma dem sa mbokk ya ba xam lu ñuy wax ak sa misse waaw dere jeuf lolu dal mo dere jeuf dal lol la xamal lu may wax man dal yalla seen man yok ci waxtan bi yalla xewal yok ci waxtan bi amin ñi ngi ko deglu yalla guddal fan wi amin ñu taxa joge ci all suñu rew ba ñew ci all bi yalla nuko yalla may ci dara di yonenti yalla mahmed man ko ñaanal bepp julit nak amin yalla mo soñu ñep yalla musal ñu lafal ñu tax amin jerejef xamna ni jerejef soxna si contane nañ ba si wote bi way nuy ma ñep yalla na yalla doli xewal bi amin jerejef waaw señ jili fi soxna yo yaangi nopi rek di len deglu way waaw xam nga soxna yi ñom lima la wax rek soxna yi dañu am part de responsabilité bu reey waaw ci mirmi deug na waaw ndax manam damay indi ñaari mbir rek yo xamne manam limam doon wax manam ñu mën ko teunk muy manque de communication bi nit ñi war nañu def ay programme yo xam ay programme commune lay doon manam famille moy ñepp and nek ben lool moy famille deug la waaw so gisee ñuy wax ne famille dafa sacré and bi ñu and nek ben motax ñuy wax ne famille dafa sacré lool motax mais bu dispersion amé rek kon famille amatu fa deug la kon lolay problème bi té légui sétlu nañ ne manque de communication mom da ngay dem ci kër papa ji yor commande télévision bi tedd ci canapé di zappé ay fu ko neex doom yi kenn ku nekk yor sa internet wala sa PlayStation yaay ji nekk fenen kenn du wax ak kenn kër go xamni nak kenn du wax ak sa morom wala su ngeen di wax su ngeen di wax wax yi ngeen di wax moy nañ dem supermarché wala nañ dem fenn rek ci lool rek ngeen di wax wala xolama sama yere bi ndax setna xolama lek bi ndax paré na lool du communication parce que lool ay effet secondaire la du priorité du priorité donc fokk ñu ray suñu bop ci li nga xamni mom moy ben commune yi manam li nga xamni mo yor famille bi ñepp bokk ko lool mo am solo waaw ndax dañu wax ne bol bu fukk bokk
kenn rek bëgg ko lek bo ci déggé yalla na res na resa jam xamal né jam jëm du bari bu amé du bari waaw benen problème bi amit moy ñu wara ragné benen mbir moy ku bax ak ku tekki ku bax ak ku tekki lan moy sen différence waaw différence bi moy ku bax ci jukko lay doon ku tekki nak lolu bien matériel la té nit ñi légui ku tekki rek lañuy jëm jox sen dom lolay problème bi gisato ben yaay bo xamné dafa ñëw né man sama lom ma ngoy may nit ndax dafa am ngor ndax dafa am diiné wala dafa am nangam nangam ñu ci ëpp daal li ñi wax moy diw kay jëkërëm boko xamé ma nga yor kër ci fan résidence ak nangam nangam kër gi kay jëndé na ko nangam million ko kay boko gisé nu mel ñi lu neñu wax ko daal ci lo xamné lu éphémère la valeur dafa tok valeur tok la valeur tok na ragnétu ñu ko baax ak ku tekki deug la waaw ci Sénégal lool mo fa am ku tekki lañu gëna considérer ñi gis ko xam wër na ni ki ab say say la mok jili sambayam lu na la ñëw def ñom lañuy wax lu la ñëw def te téwul gaay né waji dafa bax kèn ñëmul taxaw ak mom diko wax né ko kat yow nangam wala nangam waaw parce que nit dañ ko rouss ngir jukkom ngir juddom nit dañ ko rouss ngir alalam nit dinañ ko rouss ngir dolem mais bo sété ba ci biir li am solo moy ñu xol nit ko xamné waju bax la waju bax nak moy ko yor jukkoy maqarikal akhlaq moy ko xamné yow lepp luy chaxan kèn dula ja fek lepp luy tapalé kèn dula ja fek lo diir sa nawlé boko waxé nar nga ko parce que lool mo am solo serigne cheikh mbacké ben way da koy xol ba mu yagu ne ko mbacké yow lo wax def ko mune lool munumako yalla moko mën waye nak luma wax narna ko parce que nit bu joxe cadeau ngoram la tayle ba ngoram la tayle ku joxe sa cadeau la nga tayle sa ngor sandi seigne cheikh wax gor ca wax ja bo waxagul gor nga waye bo xasse ba wax nak dagay jamu kat dagay jamu kat kon lool yep nak dañ dafa dafa nax say ci sunu société bi ñu bari na ñoo xam dañu nekk di wax rek mais yi wax yep moy lima wax sank ci manam problème rek xol deug parce que amna ñoo xamne dara mënu leen fekk waaw dara mënu leen yobbu mais amna ñu bari bari ci aduna bi legi li leen fekk lu yomba yomba la yorol ben moyen bi rek ñu sëñu seen bëgg ngor waaw ñu and ak yow loolu leen wax ñu def ko te yoy yëpp dafa jara set kenn waxul na alal baaxul ñu wax jaay ngor mu ne ko ko am ngor du ko jaay waaw ngor amu ñëk amu ñëk amu ñëk ce sont les choses qui n'ont pas de prix ngor ko ko am du ko jaay ngor affaire yi gëna am solo ci aduna moy lu amu ñëk deug la parce que boudé keur say say mën na ko jënd jaay ko du drogue am nañ xaliss jigen yi jaay sen bop am nañ xaliss satchi am nañ xaliss hein mais luñu mën di jënd du koy bax dem nañ ci mercato yi nek ci aduna yépp dem nañ cadeau dem fune nan dañ lay wër ci koy bax motax ma sank ma jundju pas de responsabilité responsabilité partagée jox tor suñu société ci lu bari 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 ndax li fi seen jili wax ni légui mais ñoñu rek lañuy tuddu ñoñu lañuy tag ñoñu lañuy wax ne ñoo wax ci deug da ngay gis ku ñepp am yaakaar ku ñu respecté mu and ak koku diko tag mu wolé ne yow ki lu ko tagge ni du deug mais soxna awa lolu c'est vrai que jafena nga résiste ci lolu mais bo amé diiné te deggu lolu du la déranger c'est-à-dire amna ñu problème rek moy ñi muy yobale waaw ñi muy upp ñi téy sen bop malheureusement ñoo upp parce que daf leen di jaral ñu def lo xamné dañ leen di wax ñoo baax té ku baax xam nga nak olof dañu fogg né dafa facile rek way facileu té en général nit ñi dañuy wax ben cadeau jox ko signification bu mu amul nit ñi wéy ci négatif sax ku baax kenn xamuko lu dul yalla da nga nan gis na jëli di def lu baax mais ndax lu baax li yalla ko taxa jog wala ngistal lolu yalla ko ko xam lay né sa kon do wax né diw mo baax dama nan diw dé man na ko sédal né gis na muy def lu baax ku baax mom yalla rek ko xam da fi mu né ni société bi ñu nekk nga defal nit dara nit ñi dañuy jënd ya baax parce que so defé ñun dooral né diw mo baax té fo dem ya ngi xaar ku la tudd suñu tuddul nga mer amna ño xamné loolu mo leen di dundal amna ño xamné nak duñu né kon nak loolu mo animé jigen yu bëre ba loolu mo animé société bi ci bopom parce que société sénégalaise daf lay charger dalay charger ba nga xamné so deful loolu da nga nan boko ci benen côté tamit société bi nu muy chargé bo xolé Sénégal nit ku ñuul torop bo xolé té publicité yépp duñu jël ku ñuul duñu jël ku ñuul wala buñu jël buñuy def sax publicité nu mu tudde bouillon yi
dañuy jël ku xéss ki ñaarel bi ki nga xamné mënul togg ñu jël ku ñuul c'est-à-dire yoyu ñuy jouer ci day déstabiliser ko xamné xëjna deugrul lo nu mu tudde ci amulo caractère bo xamné mën nga résister lolu yépp mais bo xamé né yow ki tax nga def moy ki nga xamné bo wété ak mom ci bambel bi mom mo lay juger sou yenn ay doula déranger mais nak société bi malheureusement da fay imposer nit ñi lo xamné da nga nan il faut nga def ko pour nga bok exactement li nga wax lolu doula déranger mais ce qui est inquiétant moy ñepp yamuñu force de caractère deug la lolu deug la ñepp yamuñu force de caractère amna nga xamantene yow tay mënul nako def nga résister ñu def ko sa dom bo jur ñu yobale ko comprendre nga lolu motax kon dañ ci wara taxaw wax ci pour nit ñi di éviter lolu d'ailleurs lolu moy yakh lu bari lolu moy yakh lu bari ngëm li nga gëm gëm nga gëm dafa am solo dafa am solo parce que so gëmé am gëm bu deug ci li nga nek dara dula yëngal muy def leneen sa da nga nan parce que force de caractère bi may wax moy nit ku nek da nga wara xam yalla ñepp la may dafa tolowul deug la yow li important pour yow mën na baña important pour man kon jigen bu nek nit ku nek da nga nan amna importance ki ma jakarlo tamit gënu ngoko amna lu ko yalla may lu ma mayul deug la nga yem fi nga yem fi sa liberté commencer yem fo la bu kenen wara yem ku nek respecter les bases de la société mais yu beure nak moy tax so deful ci nit ki communication ak éducation de base parce que ñun nam judo wuñu fi mais dañu ñew fekk tubaab yi di def mais taxul ñu def ñu ñom parce que suñu wajur dañu def ci ñu base bo ay valeur mën nañu and ak tubaab suba ba ngon te du tax ñu def ni mom donc lolu ñun fiñuy amé faiblesse moy dañu dul nangu inculquer lolu suñuy dom deug la won len ne ñam dañu parce que ñun ligéy biñu am ñun immigré dafa 10 parce que dañu am traîner dans notre immigration ay dom yo xamné choisiruñu ko waruñu len bayyi ñu faliré ci benn côté bi donc ñun dañ leen wara di sam parce que lu len fi dal suñu responsabilité la mais dañuy nek di len bayyi ñuy def comme ñeneen ñi mais gis nga dans la vie du tuba bi luñu am lepp dafa bon du nari luñu am yépp dafa bon du ñun luñu am yépp dafa bon yalla dafa may ku nek légui ku nek da ngay xol lu bax lu muy def nga jël ko baña nak ba paré nak nga conserver yow say valeur wa lolu mo am lolu mo am solo moy lu am solo machallah dafa melni sax moy charme li yalla tax yalla li tax mu bindañu té niro wuñu ndax mom mënon na def ñu nek ba ñun ñepp ben couleur ñepp ben doole bi ñun ñepp ben am bi mais lolu moy charme bi essence bobu ku nek di jël sa morom li nga xamantene lolu moy lu bax moy lu bax lolu moy lu bax essence bobu wa wa lolu tamit nit ñi li ci ëpp tamit li soxna ci wax rek dafa am solo lool ndax nit ñi danaka ni nga xamni limu ni bo fekke ni ñi ngi publicité wala ñuy def dara dañuy xol ki nga xamni mo gëna taru wala ki gëna xess ñi koy génné lolu moy aduna lolu moy aduna fimu toll ni ndax japp na ni buy publicité ben affaire sax il faut ñu def jigen la nan jigen danaka valeur la bo xamni mom la ñepp di sentu ki ni sentu nak diko dafa ndaysan yeen say ñu koy tutal sax te yegu ko te yegu ko lay fekk ndaysan jigen upp na lool waaw jigen amna valeur bo xamni amna lo xamni waru ko mais xamuñu suñu bop lool mo ni tardel waye li ma ñëk laaj moy kan moy jigen ah buru diñé amna lo xamni duñu yëngal te dara dula déranger da ngay mel ni nga mel xamni ni fonk sa bop moy fonk ni la yalla bindé lool moy fonk sa bop mais nit ñi japp na ni tank ni la yalla bindé rek bu changé wul touti rek yow dal donato nit wala amna lo manké dédé kenn bindul bop machallah kenn bindul bop dédé kenn ku nek bi nga juddo gis sa bop gis ni la yalla bindé dara waral lu sante yalla wallahi ndaysan sante yalla bu baaxa ndax nit ngi dox di dem yoonu fekk ko xamni fu mu teud mënu fa jox fekk ko xamni mënu lu bopam dara te bu koy xol ci ay beut bu sañoon lamuy def mu def ko koko na xeb bopam dem fekk lo xamni boko defé sa bop ëlëg ci bi lamal la lay indi lo xamni soko jikko do sante fu mu mu jek yow du baax nga def ni lolu ngay doli ko sa bop sa mbax dara dara wax na mbum mu jotul ñoddi mo koy xoti mais dafa wara doylu nit dafa wara doylu nit dafa wara doylu ci bopam doylu ci ngëm doon ab talibé xol niko yalla bindé rek
mu doy ko seuk ak barke xamni lepp lo xamni mom nga wara am yalla nopi na ja ma sha Allah d'ailleurs nonu lañuy santé yalla parce que yalla so lu ngey santé da ngay xol li mula may bu xol lu mula dedet da ngay sempre ya nga xol ki nga xamni mo nek sa ginaaw mais bu xol ki nek sa kanam ndax nit ñi yamuñu di señ jili wax rek bu dé alal la tuba bi lu ñu am du jeex sen dara jeexul lélé ngay dox di outil dara geej gi lamay dox jaag ñu dem fekk ben sous étage ñu tok fa di feex lu ne ci naaj bi li ngay out lepp da ngay dem di outil té yalla lay jox ñepp dé ngay dem di outil outé ko ni naaj bi tang nga ñoo tok nopp lu rom fi nga tok yalla man na sax da nga wor te yalla tax ngay wor nga sigi xol tubab yo xamni ñi ngi tok ci sen état tek seni nan ak seni affaire jéxalu ñu dara te pourtant ay doomu adama nonu mais ak ñom la leen yalla may mais nga yekk ci sa bop wor gi nga ko wor nonu nga contane ci sa bop doli sante neexna nga contane ci sa bop xamni yow nak yow yaangi jiat yaangi ci lo xamni mo neex yalla te doy na la seuk ak barke ndax fi wet nga bu la neexe lu neex nga ko def lolu rek moy abdulli lolu moy abtalu bi lolu moy ak ngam lolu moy doylu te lolu ku ko def rek def na ni ñako dara ndax aduna kenn saxu fi te lepp lo xamne yang ko bëgg am bu ëlëgé fi nga ko mëna wajalé kon wajal bi bu bayyi dara deug la lepp lo xamne lu bax rek bu ko bayyi def ci sa kemtulay katam bu ëlëgé bis bo fa démé di nga xamni ñi fi togon doon def lo xamni lu safano la su boba yow dañ lay ñëw waye do leen ñëw té loolu mo am solo kon li soxna ci wax doylu dafa am solo doylu dafa am solo torop ndax moy tax nga xam sa bop deug la xamni yow ni la yalla bindé ni nga mel ki ni la